dal leen ak jàmm ci Jadin TV bu leen fàtte di abonné di aimer ak partager vidéo yi am na solo ci liggéey bi dañuy ñëw ci diggante Cheikh Bara Ndiaye ak maire boobu ñu naan Coura Macky vidéo bi nag ñu ci ànd ak sunu grand Mollah Morgun mi fent way wu neex jagleel ko maire boobu di maam Coura Macky ñu dem déglu des honorables ak kii di Mollah Morgun balaa ñoo dem ci Cheikh Bara te ñëw. Cheikh Bara Ndiaye country boy la mooy kaw man sama yaay kaw la bu ñëw ba ci digg downtown bi ne faax bëgg buzz. Coura Macky sa bagage yi ku soobu ne mes ku dem des. yàlla nañu yàlla musal ci boobu dem ak boobu des. ay yàlla lan la sama askan def ba mérité lii ay waay ani mag ay waay ani jigéen jamono ba muy baax jigéen bu dem ba am yenn at yi mu ngi toog muuroo kolam téye kurusam ay sëta Macky sëtaatam mu wër ko naan ko maam léebal yu muy def lu baax di wax lu baax ndax ci lu baax la lépp xaj. yaa ngi tàkkale femme boobu Coura Macky mais moom dafa mel ni moom it fële ca 2S bàyyiwu la nga nooy de dafa mel ni song na la attaqué na la raaxaale nañu ci waaye dafa mel ni yow yaa nekkoon cible. gis nga Sandio man kooku seetaan naa daanaka awma ci moom sax lu may wax ak lu may bàyyi saaga na Ina Ndaw saaga Bougane saaga Cheikh Dias mu jëkk waaye bu amee ay bokk du ma saaga bu amee ay bokk wala mu am xam-xam wala mu am gàllaaj man du dugg ci man. xanaa baatin ngay jaar ak moom. non man xam nga Sandio man baatin ay butit laa ko jàppe fa ma ko denc daa sori waaye man damay magum torojo joj yàgg fi naweti daaw yàgg wi ren yi fekk ma néeg buy senn ma xàmmee ko moo tax kuy doflu di réewlu da nga ma fiy bàyyi. bu ñu demee nag ba magum jëmm réew mu leer la ni li nga dund doo ko dundaat waaye nga nekk di doflu moom yàlla na la yàlla yërëm mu nekk lu tiis nag ci ñun ndaw réew mi ñu war a toog di gis sunuy maamaati maam toog ci télé yi def seeni greffage di wax lu leen neex lu seeni sëti sëtaat waroon def wallaay c'est triste. Bara Ndiaye nu mu siin ngay mujjee yow Soyibu Sanjoogu waxuñu dara lu jëriñ askan wi kaf ñaawalaate xas président Macky Sall Bara mel ni ku génnee université ku xam charte réew mi te boo ko laajoon constitution bi xamu ci dara. Pantareya di nga yore moo ñu yëpp Pantareya la yor. man gis nga Coura Macky bu dof loo Pikine tëli bu mag ca puuru yaa baaba laay def tàmbalee ko ca ndeyam Maymuna Géey jaar ci magam Ndey Faat Géey jaar ci abi caatum ndeyam ba ñëw ci Jibi Jóob Fay mi jur taawam boobu waaw doog a ñëw ci moom barke sëñ Bamba bu ma bàyyiwut bis bu ma ko defalee benn live Macky Sall dina ko woo dàq ko te dootu xaj Sénégal su ko neexee nag na ma tudd ma ko est-ce que tonton dina ko dàq sax est-ce que dafa jaare nekk ministre te puis sax est-ce que Mame Coura du doon candidate présidentielle loolu yëpp na ngeen ko xaar. su ma doon Ousmane Sonko. non damay blow hair bi brain yi laay toj. mu ni. brain yi laay toj. booba ak gan bi ngay jël. kii lu muy ree. booba ak gan bi ngay jël. booba ay gan ngay jël. mais man damay gént wala c'est. barki yonent bi. dëkk boo xam ni yonent bi sax dañ koy caaxaane. what the hell. ma doon Ousmane Sonko dama koy wër ba gis ko dóor ko balu bopp. ay lii bu ko Ousmane Sonko waxoon. su ñu woon rek tabaski dinaa rey sama xar. ñu tam ko dëmm. commencé wooteel le droit des animaux. naan sanguinaire la. dafa soxor. tuur deret moo ko neex. amee ko nag fu ne. mais bon comme tata astafirullah la ilaha illallah maa rëdd taali kii yaay maire bi Macky comme moo ko wax on en rigole su boobaa gon bi ngay jël ñun dañoo ñàkk xorom fu ñu fekk rek ñu nekk di signe suñu 32 ans yi on prend rien au sérieux fu ñu fekk rek ñuy ñeex-ñeexe rek dem ba nit sax bu toogee menacer nit de mort ouvertement ñuy ñeex-ñeexe rek mel ni ay mbaam c'est triste.